jërë ngeen jëf mbokk internet Ndemen TV mbokk yi ñu ngi leen di xaare di leen jox seen wàccuwaay di leen kontaane di leen bëgge bu baax a baax di gis topp bi ci liggéey bi mbokk yi lépp lu ngeen bëgg rek si la ñuy jox ci làmb bu leen fàtte nag tey ñu ngi fii Pikine ginnaaw raay certifié champion boobu keroog la leen def open press ma ñëw fekk fa xale yi di ko wayal naan waranka boo ko laalee dee loolu la booy wax mbokk yi démb le 1er janvier 2026 arène nationale Gaston Production moo woote woon grand combat bi doxoon ci diggante ki nga xamante ni mooy Alioune Seye 2 ak général bu Malika général am ndam di koy félicité bu baax a baax di encouragé ki nga xamante ni mooy Seye 2 ne ko démérité woo làmb noonu la mais mbokk yi amoon na yeneen combat yu neex spécial bi doxoon ci diggante Baye Mandiaye numéro 2 ak Feugeula bu Ngor félicitations à Baye Mandiaye mais di courage à Feugeula yeneen ak yeneen mbokk yi nag tey bi ñuy ñor ki ñu seet si mooy ki nga xamante ni mooy doomu Pikine bi doomu ginnaaw raay bi doomu marché waranka bi kookoy Boy Waranka mbokk yi waxoon naa leen ne champion la balaa ñuy dugg ci waxtaan bi nag dañuy bàyyi mbër mu ñu xool nu mu waajee combat bi nu mu ko abordé ak fan la jëm siyaar naa la mbër. waaw delloo naa la siyaar bu baax a baax Babacar di a'uuzu billahi bismillah inna wali yàlla santaat yàlla bu baax a baax julli ci yeneen bi sant suñu ñaari waar yi xam nga di sant sama gaay fi toog yëpp wax dëgg neex yàlla mënuma lim équipe technique beeg encadrement bi wax dëgg neex yàlla ak staff yi maa leen di sant di leen nuyu ñoom ñëpp cat ba cat waaw di leen nuyu bu baax a baax di nuyu Habib Dog Pikine di nuyu képp kuy doomu Pikine di nuyu képp kuy doomu ginnaaw raay rawatina marché waranka fii ñuy yeewu. loolu am na solo nuyu nga gaay yi ma ñëw seet si la avant combat bi nga ni ma du maak moom te le premier di nga xam ne du maak moom ñëw ma ci combat bi noo ko bëree arbitre sifflé la. waaw Habib comme noonu rek yaa ma gën a xam man waxoon naa la ko waaw nee naa la du maag ñooñu barki Seydina Mohamed dafa am nu mu demee rek voilà mais sama palaasu làmb du fii du maag booy maa ngi gën a xotteeku foofu danaa leen làmb ji maa leen ci gën a yàqu bokkuñu ci dara voilà nit lañ nag ay nit lañ dañuy dox nii joxante ak doomu aadama cër mais buñ duggee ci géew gi rek dof bi mooy ñëw noonu la demee arbitre dafa sifflé man am round d'observation amul dara nee naa temps bi ma ci jël sax dama fekk ma def sama léem ak yooyu noonu voilà noonu la demee nag mais man xam naa ne su ma ko jàppee dama koy daan su waxoon naa ko nee naa ko bu ñu xeexee ma duma la bu ñu xeexee ma dóor la nga daanu wala nga daw genn saako yi bu ñu bëree fu ma jàpp jël la waaw parce que man li may liggéey xam naa ko fu ma war a jëm xam naa ko voilà sama palaasu làmb du fii voilà bu fekkee nag dafa am lu may xaar ci kanam lu gën a tar ma bëgg a nekk ak booy di bëri ñoom ay 5 secondes ak ay 10 secondes moom mën naa teg sama ngëm dem xooli leneen quoi voilà. mais xeex ngeen xeex bu metti nga jël coup bu metti bu dal. waaw ci man moom li ma wax rek ba ñu ma ku ma dóor. waaw voilà mais man moom sama bos moo ci mu dal la quoi loolay wax ji man ba ñu ma ko dóor ma de. voilà mais bii moom kur ma ñu dof bi. mais safara dañ ko mere wala man damaa demee nag safara. non du loolu man bu ma déggoo lu ma la man bu ñu xasee at bi bu ne pare ci digg géew bi man jàpp naa ne sama noon nga ba keroog ñuy tàggali ko. voilà noonu la demee parce que yow boo ma jekkoo boobu mooy man it bu ma la jekkoo damay jël sa ruum. mais mayoo ko fu mu may jëru ëpp na nag. waaye déggoo lu ma la dama ne la làmb la de man damay làmb de caaxaanu ma de di ko waxaat boobu ba tey maa leen koy répété man caaxaanu ma damay làmb damaa bàyyi lépp concentré wu ci làmb. ginnaaw lakkam waaw ci la bokk daanaka am nañ 12 points waaw noonu la demee nag waaw yaa ma gën a xam waaw Pikine la bu ñu dajaloowee rek booloo doon benn rek bokk ndey bokk bàyyi mankoowee rek lu ñu wuti rek dañ koy am loolu moom dafa yàgg fii ci Pikine heure bu ñu booloowee rek doon benn say xam nga jàppalante barki Seydina Mohamed lu ñu dem di ko uti dañ koy am voilà parce que loolu rek moom solo parce que ay say mat boo leen boolee mënoo leen xar waaye nag boo jëlee benn rek boo dóoree mu toj moo tax booloo mooy doole quoi dëgg la ngeen dugg ci combat bi aborder ko comme ni nga wax amul looy calculer yow yaa diriger def li ngay def am fa ndam loolu am na solo di confirmer toujours rek ne du yaag ñooñu yaag ñan la. waaw tey dama bëgg nag Boy Waranka xam nga ay su ma waxee kii dama koy may promo ay déedéet promo amu ci da ngay indexé diw ak diw da ngeen di ñëw ñu bëre. déggoo la ma la man nekkuma naan ay promo ak nangam de man ñi ma war a bëreel gars yi dañ leen xam man booba avant lamb ji wax naa la ko lamb ji tamit jàll na dama la koy waxaat dama leen ne man pour gars yi gis combat dëgg man pour mu mën a wane tey sama gars yi pour ñu mën a xam man ki ma doon Caatu Daawda Fall laa soxla man kooku laa gis ne maanaam kan voilà Caatu Daawda Fall parce que moom gis naa ne yor na benn bëre boo xam ne macha allah gis naa ci moom benn jàmbaar boo xam ne tamit mooy loolu te man jàpp naa ne kooku mooy tax gars yi mën maa nangul sama jàmbaar mais gaynde mer la fanaan moo tax à chaque fois moom laay cité Caatu Daawda Fall moom laay cité que gis naa ne du reculer gis naa ne du arrière arbitre bu soufflé day dal sa kaw te man Boy Waranka kenn ku ne xam na ne arbitre bu ne prip maa ngi sa kaw man samay calcul ci ginnaaw la yem mais bu ma xasee ba dugg ci géew bi sama xel fële lay nekk amatuma calcul damay dem rek en avant
yaa ma gën a xam boo mënee rey nga rey ma boo mu bëggee dóor moo dee nga dóor noonu la demee mais bu ma xasee ba dugg ci géew amatuma calcul voilà comme moom jàmbaar la te nee nañ jàmbaar day bëgg jàmbaar day bëgg waaw noonu la demee nag man ginnaaw raay laa dëkk kan jàmbaar ci digg ñànk tey nee nañ jàmbaar la day waaw caatu Daara Fall laa dañ ne moom waaw caatu Daara Fall yow gars yi dañ ne jàmbaar nga voilà te defe naa jàmbaar nag day bëgg jàmbaar yaa may dégg dama ne man ginnaaw raay laa yeewoo géej waaye dama faa dugg am lu ma fa def bu fekkee maanaam wax ji tuuti na la nga ñëw incha allahu rabbi ma duma la daan la koy duma daan ko ma duma ko daan ko kan caatu Daara Fall yow la sa problème nga jógee géej waaye démb bëgg a dugaat géej waaye waaw man pareegu ma si ñoom de waaw maa ngi fa de mais ñaabu ndaw nga fa maa ngi fa wa caabu ndaw dafa nooy man bëgguma la waranka defal ndànk xoola xam nga da ngeen di bu ñu bërki démboo njaay la songo prince wax ko lu ne boo fu ñëwee naan dafa nooy day mer ñëw jël la te du defal ndànk rek ñaawu ndaw bu ñëwee dama koy gën a yombalal liggéeyam rek ñaawu ndaw damay gën a yombal liggéey bi rek comme Mbaye Diop safara rek xam nga man damay laaj lu teg ñu ñëw ne dañ may jox lu nooy bu ñu ma joxee ñaawu ndaw moom bu ñu ma ko joxee duñu yàgg ci géew waaw waranka mi lu muy wax waxantuma de déedéet Babacar waaw non Babacar waxantuma de Babacar ñaawu ndaw ñu ko gën a métti foofu laa la wax ñu ko gën a métti téeméeri yoon su ma takkee ngeen mënuñ ci man dara contact yaa ngi may dégg ñu ko gën a métti téeméeri yoon la mënuñ ci man xeer voilà peut-être que nag man li may wax damay naan ñi ma bokkal écurie xam nañ li may wax quoi waaw xam nañ sama ñoom ñoo la mën a wax ne kii ak kii mooy Boy Waranka dëgg la voilà ñoom ñoo mën a ñëw ne la sawaay kii mooy Boy Waranka ñi may kontaagal ñoo la ko mën a wax dëgg la mais ñaawu na maa gën a xotteeku ci bëre foofu lu leer laa la wax booy ma nag dama ne la man xam nga kañ laa commencé xeex sama 8e combat laa commencé xeex maag John Kara parce que boobu coow dafa bari booy bi du xeex booy bi daa ragal waaw ma ñëw indil ko lu teng ba mu daw génn saako yi waaw yaa ma gën a xam man bala ngay xalaat man doo jël sama avance loolu moom dama koy teel a wax man mbër buy toog di xalaat wala mbër buy wër lu nooy doo jël sama avance lu wow koŋ fii lu wow koŋ lu xeere moo fi nekk démb la woon 12e combat waaw démb la woon 12e combat 11 victoire waaw 11 victoire benn défaite mbokk yi gis ngeen ku bëri 12 combat 11 victoire benn défaite làmb mënatu ko bañ te bu dee dëgg la ñaa bu ndaw jaadu na caatu Daouda Fall jaatu na ak ñeneen génnal géej waaye dem parcelle waaw parcelle samay noos lañ parcelle mbër du ma fa daan defal ndànk li la jig po géej waaye moom jigu la parcelle mais parcelle dugg naa foofu wuy ma yaa oustaz moo fa nekk jàpp booy di leen encadré wóorul bul dugg parcelle waranka bul dugg parcelle yaa oustaz moomu ci yaa oustaz moomu laa soxla man yaa saxle yaa oustaz boobu noonu laa soxla laa la wax maa ngi gën a nekk yaa oustaz fuuf kan déggoo ma man damay wër ba sama làmb ñëw ñani billaahi maa ngi gën a nekk oustaz gars yi xam nañ li may wax de soo ma fekkee may préparé làmb da nga yaakaar ne sëriñu tare yàlla day naa fi la saay maa ngi gën a nekk oustaz fuuf damay naafi la damay wër damay waaye déggoo lu ma la wax boo jiitoo kuy ne ci ginnaaw xanaa maasay nekk bu ma jiitoo ci ginnaaw maas moom ceddo la moom du nekk ci ginnaaw moom ceddo la moom du ma gis sax saa ci kaw adwaas yeeg ci kaw kii laa koy seen ngeen mais maas démb dafa làmb waaw maas kooku ceddo la yow yaa ma gën a xam kooku dof la ndeysaan noonu la demee parcelle ñëwal foofu waaw parcelle waaw am naa fa ay adversaire comme kan ku mel ni ñang baalo sama adversaire la Tapha Mbeur loo wax ci moom Tapha Mbeur maa ko mën foofu yow dégg nga Tapha Mbeur Tapha Mbeur ñemewu ma sax si jëm boppam laa la wax Tapha Mbeur yow ñemewoo ma billaahi boo jëlee sama avance bu ñu bëree 1 minute yàlla nga ma daan bu ñu taxawee maag yow ñu leetoo 1 minute yàlla nga am ndam day xeex de maa la mën maa la ëpp doole day xeex de dégg nga ma la Tapha Mbeur maa ko daa maa ko gën man mënu ma xeex de doole laa ma dóor man moom saa yi nekkuma fi naan dóor bu daan rek naan dal rek mais bu ngay man bi ngay andi garaawul de waaw mais yow bul xaar yow li la fay fekk bul xam li la fay fekk man bu la neexee nga indi garaawul waaw moo ngi yaa ma gën a xam tàgg immeuble yi taxawul gars yi am satisfaction yaa ma gën a xam day dugg rek bañoo si dara waaye bu ñëw beneen fekk si luñ si bañee bañoo loolu am na solo ma tourné ci yow bëgg naa la ñu ngi delloo siyaar lépp jàmm sant alhamdulilah waaw ñun moom li ñuy wax moom lenn la quoi Boy Waranka gars nañ ko jël ñan waaw surtout waa parcelle suñu beñ a dugub bi ñan ñooy seen beñ a dugub suñu pain lay waa parcelle yéen parcelle yéen dañoo yeb parcelle moo parcelle xanaa ma xam nga gis nga àdduna mooy li ñuy wax rek mooy àdduna li ñuy wax rek lamb bu la rek day tourné parcelle ñoom dañ see mujjee jot Pikine ñun lamb dañ ko téewoon nii Boy Niang di daan Eumeu Sène di daan Ama Baldé di daan comme naa nga fi may waxee mais ci booy yi ñoom ñooñu noonu ñoom ñu ne foofu noonu di bëri wax ñeneen ak ñeneen ñi ñoom ñëpp amul ku siy tax ngemb ku mën a daan booy bi ñoom ñëpp Tapha Mbeur xaj na si ak kan ñang baalo xaj na si déedéet Talfa xaj na si rebelle bi sañu leen ko jël fii ay nimza ñoo fi ne lan ay nimza ne dañuy naaw di bëri yee di ñami-ñameeg lépp
billaay wallaay alxanaas yi ci biir. ñu dañoo ragal loolu yow. ragaluñ dara tapetuñ dara. ñang baalo. billaay wallaay sa mbër. bu leen neexee sax xam nga fa la ñuy commencé. ñun supporter ñun ak ñoom. waaw bu leen neexee ñoom bu ñëwee buñ dagg ticket nañu xaar ci buntu bi. après ñu canaliser leen ba pare ñu dugg ci géew gi sa waay canaliser seen patron. waaye nu mu demee loo doon wax yow. sama combat ak ñang baalo bu taxawee. waaw yàlla moom ñëpp billaay gis naa seen taxawaay ci làmb ji. bëgg naa daal ñëpp kullukum su ma limee damay juum. rawatina yéen Habib doomu Pikine ak Baba. ndax Cheikh Fall da doon naan maanaam tàmbalee ma yëm kii àggalee ma yëm waaye tàmbale yëmu ko. voilà mais yéen da ngeen tàmbale ba noppi àggale. Habib kenn du voilà noonu la dem. wax dëgg neex yàlla ak ñoom Zoro ñoom ñëpp bëgg nañ leen xam nga ñoom Soko Door gis nañ seen taxawaay biir Pikine Pape Sarr waaw moom tamit ñoo ngi koy bëggee lu yàlla. yeeg waaw yaa ma gën a xam ñëpp bëgg naa leen waaw sama ménagère tamit Abdoulaye Ndiaye ak maam Cheikh Ndiaye waaw gis naa seen taxawaay tamit ci làmb ji waaw billaay walaay taalaay. macha allah loolu am na solo. kon dañuy dem rek bu fekkee gars yi ku ci sànni ñaar rek tuuti rek comme dañu war a dem. ba yëpp safara. waaw yow mag nga quoi te nee nañ mag du dàq day koj. waaw mais yéen waa Guèye waaye dama bëgg ngeen xam ne. waaw mag yi kojaate du booy mi la ñuy koj. waaw bii nii waaw mooy loolu yéen mag yi ngeen di koj. loolu ko booy mu jàkkaarloo ñoom. waaw xale dañuy dàqante nice mais mag du dàq day koj day yëndu ba gis xale fu mu jaar mu daw kar ko. bii du bu ñuy kar. ngeen bàyyi ci xel bi bu wow koom bi la. bu dëgër këcc. am na solo. nga ni grand bi mbay yor dama ko waxoon quoi. loo ko wax dama ko ne woon caakari boo bëggee mu nooy doo ko karité da nga koy bër. nga ni lan. dama ko woon caakari. waaw boo bëggee mu nooy. waaw da nga koy kar da nga koy bër mais doo ko karité. xoolal fële wax ko Mbaye Diop sa. waxoon naa ko nag nee naa ko caakari boo bëggee mu nooy. waaw da nga koy bër doo ko karité. kon xam nga karité. moom daa jaawale diwlin la yaakaaroon sax. mu ngi bëre parce que ngeen lu woon siit si biir ba boo ko rusaa wax rek. diw bi mu jëloon moo bari diw bi. waaw diw bi moo doon siit noonu. waaw parce que tey bu nekkoon ndox la mën na di yóbbu sax bàyyi ko suuf bi parce que diw day wax day laal suuf bu si taxoon sax day wàccaale. bu ngeen jëlee ñang baalo ma fayal ko. ñang baalo moom xam na koy booy bi sax. rebelle bi kan moo xam nga ñoo fi ne sax wax naa ñang baalo mais ñang baalo moom lam mu war a ngaw moom dégg na ko wax nañ ko yàgg na kaa dégg bu fekkee moom may dégg yàgg na kaa dégg. dafa am mbër yàgg na kaa dégg. lu tey kese rek xam nga ñooy rafetal sax di wax naan diw ak diw ñoom xam nañ bu baax la ñuy wax. ñoom xam ne ko lu ma la wax rek bu xeere bëgguñu ko. waaw ñoom nooy bees lañ bëgg nooy bees. nooy bees waaw nooy boo xam boo jàppee nga ko ni ko sama saare boo ko defee nii rek mu toog. waaw ñoom yooyu la ñuy wër. waaw mais bu ñu bëggee mu weer bu boo koŋ bu xeere bi. waaw xeeru géej gi. waaw duñ jël bërëb bi sax ñoom dañ koy bàyyi xel bu baax a baax te nañ ko te ñoom yàlla lamb day na boole. booy de nee nañu waranka boo ko laalee. da ngay xam nga dee bi sax ñoo koy wax xam nga woon sax mais ñoo yokk dee bi mais léegi bàyyi nañ dee bi sax. loo andi léegi. la xëm bi lañ jënd xëm bi. xëm boo ko laalee xëm. nga ni boo ko dee bi rek day daw gars yi bu ñu dee boo naan dee. voilà maa ngi santaat ñëpp rawatina sama waa koñ maa ngi leen sant bu baax a baax gis naa seen coono gis naa taxawaay bi ci làmb ji gaa yëpp mafia bi staff bi ne Xalifa ak gaa yi rek ni ko waxtee Pape ak ñoom kii rek Papa Aw ak gaa yi ñoom jaa daanaka yóbbaale nañ ñi ci des
na ñi ci des ñëpp mafia dóor bu ma nee amet yóbbaale na ñi ci des ñëpp yaa ma gën a xam nga gars yi mafia sap tamit gis naa sax nañ neex yàlla waaw naa ñoom seen doom du leen gàccal wax dëgg neex yàlla rawatina sama jigéen ñi gis naa seen taxawaay bu baax a baax a baax yaa ma gën a xam ñu ngi koy wax de ñoom killa gis nañ seen taxawaay ci làmb ji ñoom Lamine Diaw grand Njaay bu waranga moo koy bëggee bu baax a baax a baax waa Sanoxo kontaan naa si ñoom bu baax a baax a baax waa Caajaay ñëpp bilaay ñoom Messi maa ngi koy bëggee lu bëree bëri moom it ñëpp bilaay gis naa seen taxawaay ci làmb ji bëgg naa daal ñëpp kullukum su ma limee damay juum rawatina yéen Habib doomu Pikine ak